asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci sabal.com tey la gaawu ñaar fukk ak ñeenti fani ndeyu koor atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppoo gaawu ñaar fukk ak juróom benn fani février atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar noo ngi ci ñeent fukk ak ñeenti fani noor xibaar yi ci wolof sabal xëy bi ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fes ci xibaar yi aw tiis Cheikh Seck newoon fi jàppkatub gaynde Sénégal yi te jiite jamono ji kuréelu ko kuppekati réew mi moo joxe xibaar bi muy génn ko àddina ak Alxaaji Malick Sy Sori mi fi newoon njaatigeel kuréelu ko kuppegu Sénégal ca atum ñaari ju nekk ñaar muy xibaar bu tiis nag ci Sénégal rawatina njabootu ko kuppe gi. xare bay dox diggante Russie ak Ukraine tax na nguuru ko Sénégal gi jaare ko ci pekk di saytu saa Sénégal yi ca biti réew samp ko kuréel ngir saytu gox yi saa Sénégal yi nekk ca Ukraine ngir mën leen a taxaw ci jamono yi jàmmarloo yi ba tey lu soxal diggante boobu di Russie ak Ukraine soobare sa Russie yaa ngay gën a xuus jubali ca gëbla ga ci jamono jot njiitu réewum Ukraine ngay xamle ni dañu ko seetaan ci xare bi ndax gisul kenn waaye tréwul nag muy xamle ni fasul yéene wéeri ngàndaayam mbokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqaat ñe ba noppi ñaareelu xaaj bi sox Serigne Mor Mbaye dina fi teew ngir firi fecc xibaar yi biti réew yi des na leen jukkil as lëf ci xibaar yi tàggat yaram yi loolu mooy bural xibaar yi bu ngeen taaxeerloon firi feccee leen ko Xaadim Bamba Daaru moo fari ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi ci seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal di nuyu ak gërëm bu baax nag mboolem rajo yi nga xam ne ñi ngi yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM mu ngi fële ca Notto Gouye Diama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent. fàtte wonu itam sunu naataango yi di Mouhalim Info waaye it waa Darmanko TV ak FM mbokk yi nu door xibaar yi ak niki nu ko waxe woon ci bopp bi njaatigeel kuppek Sénégal la woon di Alxaaji Malick Sy ñu doon ko dàkkantale Sori moom wuy ji boromam démb nu teewlu ci soxna Nogoy Jëng ci leeral yu gën a yaatu. Cheikh Seck di njiitu kuréelu kuppekati réew mi moo joxe xibaar bi tàgge génn ko àddina Alxaaji Malick Sy Sori ñàkk gu rëy la ci réew mi rawatina kuréel gën a nekk jege woon na lool njabootu kuppe gi daan ju jox nopp saa su ne li jàppkatu jaraaf ba woon Cheikh Seck xamle moom mi jëloon ndamuk jongante bu amitié ci atum junne juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñett El Hadji Malick Sy jotoon naa jiite ay yoon kuppe gu Sénégal ci kayam gi Sénégal dem na ba ca cëppaandawu kan ba amoon atum ñaaru junne ñaar àgg ba ca ñeenteelu xaaj gi doytal bu kubu àddina si ci moomu at. newoon na itamit njiit ca impôt des domaines doxal na ay at yu bari lijjanti gu poste ak télécommunication ci kàddu gi Nogoy Jeng saabal. jaajëfal ko bu baax soxna Nogoy Jeng di ñaanal bu baax way dawlu ji sunu borom dolli koy leer te xaare ko guyaar nu wéyal xibaar yi wax ci leneen muy li soxal pekkub saa Sénégal yi biti réew yi. teg nañu ak kuréel ngir saytu jafe-jafe yi bawoo ci xeexub Russie ak Ukraine bi ñeel saa Sénégal ya fare foofu nu teewlu ci soxna Fage Sarr. jaatigeel pekkub saa Sénégal yi piti réew yi Moïse Sarr ngi saytu gox yi saa Sénégal yi nekk ca Ukraine ngir dimbali leen ci jamonoy xeex bi. ni ko àdduna sépp gisee li xew ca Ukraine noo ngi koy bàyyi xel ba tax na teg nañu kuréel guy saytu jafe-jafe yi ci aju jaare ko ci sunu laami sooga ca Pologne te ñi ne Ukraine wéeru ca di li sëñ Sarr wax kuréel gaa ngi làmboo njaatigeel saa Sénégal ya ca Ukraine ak pekkub mbootaayuk saa Sénégal ya ca Ukraine ngir yombal jokkoo gi ak mbokk yi ci loolu gox yu mag yu mel ni Kiev Dnipro Odessa Kharkiv fu ci ne am nañu fa ay jokkuwaay rax ca dolli jokkoo gi du dog diggante Malaami Sobi ak njaatigeel mbootaayu njàngaani saa Sénégal yi Moïse Sarr ngi xamle ni ndigal li fii mu ne moo di toog ci kër yi lu dul lu mënula ñàkk ndugg lu doy ak di siiwal bépp xibaar bu am njariñ day yombal ndimbal li niki ni ko kilifay Ukraine yi sàkko soxna Fagay Sarr ba tey lu soxal jafe-jafe yooyu itam geneen nu ko yokkute nar na amaat ci njëgi mburu mi
ay leeral yu gën a yaatu nu teewle ci soxna Maam Jaara Sarr. ci jamono joj njiitu réew mi Macky Sall yëgle na wàññiku njëg yi di diwlin ceeb ak suukar mu mel ni mbégteem way jëfandiku yu saa Sénégal yi yàggul dara li ko waral di njëgu bele bi nga xam ne dafa yokk ci jabi te lenn sababu ko lu dul xeex bi am diggante Russie ak Ukraine te loolu kat dina feeñ ci njëgu farine bi ak mburu mi ci lu amul benn sikki sàkka di li Walf Quotidien xamle lii di njëgu bele bi dafa yokk ci lu toll ci juróom ci téeméer boo jël looloo waral dina jafe lool ci nguur gi mu teggi àqi duwaañ ak juuti yu ñu ciy teg ngir tere yokkute googi am Sénégal dina mën a dëgër ñaari weer waaye nag bu fekkee yokkute gi am ci njëg yi dafa wéy nguur gi du am menn pexe ci tere lii di mburu mi ak farine bi yokku di artub kii di Kaloot Demba Diop njiital ñi yëngu ci farine bi ci réewum Sénégal soxna Jaara Sarr Saabal. soxna Maam Jaara Sarr di ko jaajëfal bu baax nu wax ci jafe-jafe bu doxoon diggante caali yu Tuuba ba juróon ku ci ñàkk bakkanam Serigne Mountakha Mbacké génn na caali ca Tuuba gannaaw faatuk wurujkat bi ñu doon topp nu teewlu ci Serigne Moustapha Ndiaye dikkaat na ci. caali Sénégal yi dàq nañu leen ci Touba ginnaaw bi wurutkat bii di Cheikh Ndiaye Gueye ñàkkee bakkanam ci dàqante bu doxoon seen diggante ñoom caali yi wax nañu leen ne bu seenub tànk tegoot ci dëkk bu tedd bii ci lu ñeel seenub liggéey ndigal li Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ko joxe ci alxames ji xalifa baa ngi yaatal dogal bi jaare ko ci soobarey koom mi ñëwoon ginnaaw jéey ji ci moom di ndigal loo xam ne ganam ñi woyu fa luñu ko bee sukkandikoo ci balluwaayu laas te presse Afrique yaatal ko ca ndoxalug ndajama Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi fi nekkaloon bokki aji faatu ji teg na lépp ci suuf bàyyi na lépp lu mu naroon ci topp yoon caali ñu tuumaal ci faatug wurujkat bi nga xam ne ay garab la yoroon ci biirug daamaaram caali ñëw nañu jaale ci xalifa bi joxe nañu lu toll ci benn tànneret ak xaaj ci sunu xaalis ngir masawoo ko njabootug aji faatu ji te di naqarlu lool ni mbir mi mujjee seen naataango Bara Gueye fii ci Touba ngir saabal tomb-kom. jaajëf sëñ Moustapha nu jeexal ak lu soxal biri ASP yi njiitu réew mi Macky Sall wax na ni nañu gaaw ci coppiteg pas yi ASP yi ay kàddoom nu teelu ci soxna Rokhaya Mbaye. njiitu réew mi Macky Sall ñaan na Antoine Félix Diome mi jëwriñu mbir biir réew mi ci alxames gi ñu génn ngir mu jël ay matuwaay ñeel coppiteg pasuk ASP yi ci ni mu gën a gaawee njiitu càmm gi fësal na kàddu yooyu ci ndajem jëwriñ yi weesu mu màng ci posé gi di wax ci sàmm nekkinu ASP yooyee fësal nañu seen mer ay bés ci ginnaaw fii ci Ndakaaru ca Kaolack Kolda ak Sikicoor ngir laaj seeni àq ak yelleef ñeel seen liggéey ngir càmm gi jël leen te soppi seen nekkin defal leen mu gën wala sax sàkkal leen bànqaas bu ñuy moomal seen bopp ñu bari ci ñoom dañu leen dàkkoon ginnaaw gi ñu jëraat leen bi ci kilifa diine gi di Serigne Abib Sakho àddoo weeru ut wi ñu génn njiitu ASP yi di Birame Faye mi ngi doon yëgle ne dinañu taxawal ci diir bu gàtt benn bànqaas ñeel ASP yi fii ak ay fan ni ko njiitu réew mi sàkkoo dinañu taxawal bànqaas boobu ASP yi ndaw ñu aamu ñoo koy tax a jóg di kàddu Birame Faye yi mu yëkkati woon ca Thiès Ndeye Awa Diop ci kàddu gi. soxna Rokhaya Mbaye di ko jaajëfal bu baax bokk yi loolu moo bural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeeloo nestu du ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bu gannaaw bàkk wi. xibaar bi ci réew yi ak Saabal Tomb-kom. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak Serigne Mor Mbaye Serigne Mor gannaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax kon nu bàyyi la gaa ñi nga firi fecce leen li gën a fës ci xibaar yi biti réew yi. jërëjëf mbokk yi teewlu xibaar yi ci Saabal Tomb-kom ginnaaw bu ñu leen nuyoo xibaari biti réew yi tey benn ponk rek la ñeel conguk Russie ca Ukraine xareb Ukraine bi nag moo ngi wane ak njàmbaarte dëgg te mën nañoo gàllankoor soobare yi Russie yi leen di song di li Jens Stoltenberg mi jëwriñ ju rëy ju OTAN xamle ca ndaje ma ñu doon amal démb muy leeral ni nag dinañu taxawal yoon wu njëkk ay soobare ngir àndandoo xeex jiyee yi mën a laal mbeeraayug lëkkatoo gi ngir xuus ci wàll wi ñu teewlu ci Alaaji Baara Géey.
kër gi gën a mag ci yaaleeg jaww ji ca riis yi di Air Offload yëgle nañu ne dakkal nañu seen fafal naaw ya daan dem ca Londres ak Dublin gannaaw daan yi Grande-Bretagne teg ci kaw riis yi mi songu Ukraine njiitu réewam Ukraine Volodymyr Zelensky xamle na ne ma nga ca Kiev jamono ji ngir aar Ukraine donte soobari saa riis yaa ngay gën a xuus ci vidéo bu mu ànd ak ñi koy jàppale ca kanamu ñenn le nun ñëpp a ngi fii sunuy soobare ngi fii ma réew yi askan wi nun ñëpp a ngi fii ngir aar sunu jonn sunu càmm ba cong nga doore ak léegi lu yées ñaari fan lu ëpp juróom fukki junni saa Ukraine génn nañu réew ma ngir daw làqu ji faneen di xamle kuréel gi toppatoo daw làqu yi ci kuréelu réew àdduna si di ONU ndiisoog Europe gi jël nañu dogalu dakkal bokkuk riis yi ci mbooleem wànqaa si kuréel gi daan yooyu nag boole wuñu ci ëttu Europe gi saytu ak doomu aadama yi te war a wéy di aar saa riis yi njiitu réewum riis yi ngi woo moom soobare Ukraine yi ñu nangu nguur ga ca Kiev ndax jàpp na ne njiitu réewum Ukraine Volodymyr Zelensky ak ñu koy wër ñëpp jëfi nasi la ñuy jëf teyit ñuy jëfandikoo sinébar lañu jërëjëf Xasibaara Géey ci leeral yu am solo yooyu ñu des ci wàll yu ba léegi Ukraine moo ngi amok jaaxle ci tolluwaayu Tchernobyl gi tàbbi ci yoxoy Russie Moscou nag xamle nanu ni lépp moo ngi ci dal foofa ci jamono ju Kiev di xamle ni nag denc nañu fa daal ay mbir yooyu mën nañu koo saytu ndax nit ña fa newoon ñëpp génne nañu leen dañuy des ci wàll wi ànd ceeg soxna Ndeye Awa Diop. Kremlin xamle nañu ne Vladimir Poutine noppi na ngir yabal ay ndawam ca Minsk ngir ñu sekk ay waxtaan seen digg ak Ukraine Russie noppi nañu ngir waxtaan saa su Ukraine nangoo wéer ay gànnaayam di li Sergei Lavrov xamle noppi nañu ngir waxtaan jamono ju ne saa su soobarey Ukraine déggee sunu woote bi ngir wéer seeni gànnaay soobarey Russie nangooguñ nañu lu toll ci juróom fukk ci téeméer boo jël ci mbeeraay Ukraine di penku soowu ak bët jéeri ñenn ci xareb Russie yi sax jot nañoo yegg ca gëblëg dëkk bii di Kiev xareb Ukraine bi daanaka waa Russie yi noot nañu leen ñenn ci ñoom sax tàmbali nañoo wéer seeni gànnaay ñu néew rekk jamono ji ñooy jéem a bañantu ci yenn dëkk yu mag yi njiitu réewum Syrie Bachar el-Assad rafetlu na cong gi Russie di amal ca Ukraine ba mu jokkoo ak naataangoomu saa Russie bii di Vladimir Poutine mu jàpp moom Bachar ne li xew jamono ji ak joyanti la ci wàllum mboor ak ku yemale ci ni àdduna si doon doxee ginnaaw nërmeeluk mbootaayuk soviétique yi Volodymyr Zelensky jàpp na ne tontul Europe daa yéex lool ci mbir mi tax mu leen di woo ngir mu ñu ñëw ca Ukraine ngir jàpp ci xeex bi njiitu réewum Ukraine Volodymyr Zelensky nakarlu na ci àjjuma ji lu ñu seetaan Kiev mu wét ak xareb Russie bii di song Ukraine kan moo noppi ngir ànd ak nun ci xeex bi gisuma kenn kan moo noppi ngir wan Ukraine lu wér luy tax mu mën a bokk ci OTAN ñëpp a ragal di li muy ñaawlu moom njiitu réew ma ci ab vidéo jërëjëf soxna Ndeye Awa Diop Serigne Amsatou lii moo fi ruusoon ci xibaari biti réew yi ma ci doon ànd ak Alaaji Baara Gueye ak soxna Ndeye Awa Diop di leen dig daje ëllëg ndem soob na yàlla mi ngoog Serigne Mor Mbaye lañu àndaloon ci xibaar yi biti réew yi di ko jaajëfal bu baax nu jàll ci xibaar yi tàggat yaram yi. xibaar yi tàggat yaram yi nu door ko ak coupé raw gàddu yi Sénégal dinañu tàmbali tey seen fukk ak benneelu bis bi jàmbaar moo ci laale ak Douane Tëngéej football club mooy daje ak Linguère US Gorée di daje ak ASC Pikine Seneps bu Thiès mooy laale ak Mbour Petite Côte Njàmbur bu Louga di daje ak Casa Sport jogante yi ci gaaw bi lay am bu fukk ak juróom benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili dinañu ko yeggali ci dibir ji Guédiawaye football club mooy laale ak Génération Foot Dakar Sacré-Cœur di daje ak Jaraaf nu jeexal ko ak lu soxal basket ci basket segg gi jëm ci coupe àdduna si atum 2023 gaynde yi Sénégal yi ñoo dóor démb Égypte juróom-ñaar fukki poñ ak juróom lañu am Égypte am juróom fukk ak juróom-ñaar tey ci ngoon Sénégal dina amal ñaareelu joŋanteem bu juróom benni waxtu jotee Sénégal ak Congo ñooy daje.
mi ngoog xibaar yi tàggat yaram yi. saabal tombukom yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. kon xibaar yi tàggat yaram yooyu moo buural xibaar yi yem ak fi ñu yëkkate jotaay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yembu di jaajëfal bu baax Xaadim Bamba Daaru mi fare woon ci xarala gi di jaajëfal soxna Nogay Jeng moo fegoon ak xaasibaar gi ci lotaabe xibaar yi fàttewun it barga fare woon ca mbind ma di jaajëfal mbokk yi fare woon ci teewlu gi mën ngeen a wéy di topp xibaar yu wérte wala fe ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb kom di gërëm bu baax mboolem rajo yi nga xam ni yaatal xibaar yi rajo Jàmmo FM ak it rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak it Dara Manko TV ak FM fàttewunu waa Mouhalim Info di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen mbokk yi jaa ngeen jëf di leen dig daje ci yéen yeneen jotaayu xibaar ndéem sopp na yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat na yéen doog jàmm jërë ngeen jëf.